deuxième partie boo xam ne moo nekk actualité parce que tamit Sénégal yi moom fu mu toll nii gis nañ Sénégal taay ni ñuy dundee aar bu bëggee takk jabar il faut ñu laaj ko la mat 7 millions wala 8 millions. lu ko waral mooy célébrité yi nga xam ne à chaque fois ñoo ngi di gis. moo xam fii Sénégal képp ku génn. da nga ne sama jëkkër may na ma 7 millions. waaw may na ma ñaari oto. wala ma ne pain en or. alors que am na ñoo xam ne yeneen doomu aadama yoo xam ne. waaw ñoo ngi si Sénégal. mu ñu am loolu. taay Sénégal noo déggee kàddu fii yooyu noo gisee loolu maanaam tendance daal fu mu toll nii. jigéen loo ko may mérito na ko jigéen loo ko defal mérito na ko. mais est-ce que xam nga lu tax. waaw nga ne. problème bi mooy. loo ko may jar na ko. jigéen la waxum laa tamit sa soxna. waaw mais le problème a nekk est-ce que loolu dëgg la c'est ça le problème. non dëgg la kay waaw te dafa war a nekk sax concurrence si diggante may gu njëkk ak may gu deuxième ak troisième. concurrence ko. loo am solo la. parce que dana tax nit ki non c'est vrai dana tax góor gi am jom. loolu c'est vrai saa bi loolu mooy am jom. non c'est vrai loolu day may ni góor jom ngay nopp du ma laaj sax. ah oui c'est vrai bu ma laaj jigéen kay yoon si Habib moom fi mu ne côté boobu moom la àndal parce que du loolu mais seen tey bu nekkee da nga nekk jigéen nekk ab góor googu yéene la àddina ak li si biir kon bu la teralee da ngay jël ndax ku nekk ak sa wërsëg tey bu fekkente ne jigéen forcé wul kenn ci lii nga may jox may bu jëkk mais ku góor ki mooy xool ba xam li toll ci poosam mu jox ko may bu jëkk comme ni ko suñu Habib di waxee rek jigéen loo ko teralee jar na ko mais jarul kenn di forcé lenn wala kenn di def lenn loo xamante nii mënoo ko parce que boo defee loo xam ne mënoo ko ngir takkee ko jigéen yaakaar naa ne bu sëy bi demee ba ci biir tamit ay jafe-jafe rek nga ciy am xëy na ñiy may ay millions ay parilu or ay ñaari oto ñoom dañ ko am seen doole foofu la toll yow mi nga xamante ne nii ñaari junne nga am wala ñetti junne lépp benn lay doon lépp jabar lay doon nit da ngay def loo mën ba tëddee nelaw tey ñi nga xamante ne nii ñaari junne lañ am ñetti junne bu ñu takkee ci jàkka ja ki nga xamante ne ay millions la am ci jàkka ja lay takkee kon yaakaar naa ne benn la ku nekk ak sa warsak jigéen bu nekk loo am peut-être dañ comprendre bu baax fooy waxee man fu ma waxee mooy maanaam célébrité yoo xam ne à chaque fois ku ci maye yaa ngi génn naan may na ma 7 millions may na ma 8 millions. waaw alors que loolu dëgg ba moo tax mën la mayee sax 3 millions lay may wala 1 million franc CFA. nga génn déclaré na man may na ma 7 millions. waaye may na ma oto. may na ma pari en or may na ma villa. loolu wax dëgg yàlla xam nga am na ñoo xam ne Sénégal yoo xam ne jàpp nañ ni bu nekk 7 millions la wér ak la wérul ñun xamuñu ko. xam nañ ko fi ñu basé wu mooy li mu wax rek. ñun xam nañ ko parce que si soo. waaw d'accord waaw mais man gisaguma koo xam ni 3 millions lañ ko may mu génne 7 millions la. comprendre parce que fekkuma 3 millions. am na ku fi may korom mais li mu wax rek 7 millions yi defal ndànk rek xam nga sax xam nga li mu wax noonu am na solo 3 millions mu génne 7 millions. gis nga dina tax mu yokku jigéen ñi valeur. dina yokk itam mu wax xamal góor ñi. loolu du valeur. jigéen ñi loolu du valeur sëñ Habib. non c'est vraiment désolé loolu du valeur. non valeur la non valeur du ay xaalis valeur si jikko la. non non sa jikko la mais jikko ja moom nga tànn moo tax nga may ko 7 millions wala 3 millions. non maintenant léegi mais maintenant attends. mais yow da nga fekk benn lambar bu nekk si mbedd nga fekk may ko 3 millions. non doo ko def. déedéet c'est pas la même chose da ngay seet koo xamante ni non sëñ Habib defal naa ko rek. tey jii nii. mu nga gis koo xam ne maanaam benn bi mën na baax lool. jikkoom neex la. nga may ko 50 000 mu sëyal la. waaw am na jigéen ñoo xam ne. kaamil nga leen di may. di dem sëyal la du fa xaar nga di muul wala affaire yooyu noonu. dëgg la alors que tey jii bu ñu demee ba. tey jii xale jigéen yëpp jàpp nañ ni. man su fekkee ma sama genre yi amuñ 7 millions 500 000 la ñu am wala 800 000. duñ la may jabar. kon ñun fu ñu jëm léegi maanaam tey jii maanaam les riches ñoom ñooy am jabar. les pauvres am jabar fa lañ jëm ko noonu yow yaa amul dégg-dégg. non yow yaa am déedéet kenn ku ne. lak sa doole tolloom benn wax na ko sànq. boo demee tàll ko koo xam ne daf la may war a may soxna nga ne ko lii laa yoree mu ne la condition yi lii la nga yurnu sa poche gis ne lam la wax man nga ko nga def ko soo ko mënul nga seeti koo xamante ni condition bi ak sa condition méngoo nañu nga dugg sa. mais problème bi mooy tey seen bu fekkente ne yow da nga nekk célébrité man nekkuma célébrité tey sama bët duma ko jël teg ko ci yow célébrité bi. parce que xëy na la nga mën. mënuma ko lañ la mën a defal xëy na man mënuma teg fa nga teg sa tànk pour am li nga am. nit ku nekk da ngay doyloo li nga am doyloo sa poste doyloo liñ la jox. mais tey bu fekkente ne dañ la jox 5 millions wala ñu jox la 4 millions nga la 7 millions lañ la jox wala nga ne dañ la jox ñaari oto fekk benn oto lañ la jox naxoo kenn sa bopp ngay nax. voilà. kan ngay nax c'est vrai wax na dëgg. foo waxee te yow xam naa peut-être d'accord sa bopp ngay nax. mais alors que le temps boobu ngay nax sa bopp. yaa ngi lor de benn doomu aadama boo xam ne maanaam sa fans la wala da la fan wala da lay suivre à chaque fois wala mu nekk sa follower. donc bi sa fekk xale boobu xam ne moo ngi toog këram. moo ngi toog këram
yow ñu may la 7 millions yow tànk yow muy si xam ne yow dala fan yow benn nga toog si télé bi ne kii may na ma 7 millions alors que 2 millions la may xale boobu jàpp na ni moom pour mu sëy il faut que ñu may ko 7 millions il faut que ñu may ko oto il faut que ñu may ko villa il faut que ñu may ko passeport diplomatique pour mu mën a dem sëy maanaam loolu lay jàpp maanaam vie virtuelle boobu lañ dem ba Sénégal jàpp na ni demewul noonu déedéet déedéet àdduna loo ci am lu nekk gëm sa bopp moo ko gën. mais seen woo gëmee sa bopp noonu ñëpp gëmee seen bopp xaaral tey mën nga gëm sa bopp ko ne kee may nañ ko 5 millions tey man bu ma gëmee sama bopp tey am na loo xamante nii man may nañ ko 5 millions man mën nañ ma may 7 millions parce que gëm naa sama bopp xam naa fi may teg sama tànk. non fen li muy wax mooy fen wi nekk si biir la fen di wax. fen li muy wax mooy fen wi nekk si biir la fen di wax. 5 millions 3 millions la. 3 millions lañ ma may ma génn déclaré 7 millions. mais fen la. mais ku fen ci 7 millions ku fen kenn sama la concerné mais concerné wul keneen. bien sûr concerné léegi nag nga xam ne léegi nag moom sa copine la. teg loolu 7 millions ne dëgg la ba tax ëllëg ku ko ñaan ci mu ne il faut nga defal ma 7 millions ndax sama copine bi 7 millions lañ ko jox. voilà. loolu problème la. le problème ma ñëw mais ak ni sama problème. moom maa ngi dégg sama problème ak ma dégg fi ngay waxee ak ma dégg daaj. kon da ngay non non c'est-à-dire que déedéet sax. benn bu waxee peut-être mën naa comprendre parce que benn jigéen la moom noonu lay xalaatee quoi mais alors que sëñ Habib yow tey jii nii chose. non c'est pas la même chose sëñ Habib yow tey waroo xalaatee comme benn bi xalaatee. tegal sa bët sa jigéen ji la may fukki junne ki ñu may fukki junne ak ki ñu may 1 million. kenn ku si nekk la yóbbu mooy sëy ak bëgg sa jëkkër sa jëkkër bu la bëggee wala nga bëgg ko makka kuli bantang sax bu la foo yebalee nga dem fa da nga faa war a toog. léegi nag mu ngi si diggante léegi may gu njëkk ak may gu mujj loola boo noobee sa jëkkër lu mu la jox da nga koy doyloo wax dëgg yàlla. fi mu nekk nii gis nga seen fi mu ne réseaux sociaux yi moo maanaam moo toroxal jigéen ñi laay wax. non non bul tooñ sax réseaux sociaux yi sax nit ñi ñoo toroxal seen bopp ndax ñoo ŋàppaaral. tey mën nañ laa may 17 millions ak ñetti oto ak ñaari paris en or te kenn du ko xam. gis nga may bu njëkk may bu dëkk moo ko gën. dëgg la jigéen da nga war a gëmloo. nga ne may gu njëkk. may bu dëkk moo ko gën may gu dëkk. tey mën nañ laa may bu njëkk loolu te duñ la jox may bu dëkk. tey jigéen mën nañ laa may bu njëkk. maanaam teral la jox la ay millions. waaw maanaam boo sëyee ci këram. du la téye ni mu waree. du la xel di jox may bu xamante ni may bu dëkk lay doon. dëgg la kon loolu boo ko defee problème lay doon ndax sa bopp nag te toog si internet bi naan may nañ ma 3 millions may nañ ma 4 millions may nañ ma paris en or boobu naxoo sénégalais yi de sa bopp ngay nax. kër boo génnee dem ci xew de wala nga dem sa natt wala tuur ya dañ xam ndax yow may la 7 millions wala 3 millions. ok 1 million boo wéetee sa néeg yow di nga xam lan lañ la may. kon yaakaar naa ne may bu njëkk jarul siiwal toog ci internet bi di ko wax. yéen jigéen rek. yow jigéen rek yow tey jii bu la mayee 7 millions lu ngeen njëkk def mooy woo Fass Snap ba ma wane sama 7 millions sa àdduna bi nga xam ne may nañ ma 7 millions. Paa mi indil nañ ko fi 7 millions te waxaguma ko. indil nañ ko fi ñaari oto te waxaguma ko. indil nañ ko fi ñetti paris en or. te xam naa loolu. fan yi lay nekk peut-être samedi wala lundi. xam naa site internet yi lépp dinañ leen woo ñu ñëw si. na yow kay fu ne jotali nga ko àdduna bi siiw na àdduna bi fi mu nekk nii jarul wax léegi. mais daal seen li am solo mooy. mais si Habib man maanaam tey jii. le problème qui se pose mooy tey jii. sama genre yi. amul 7 millions. kon ñun ça veut dire que duñ doon bañ a si. non waaye bu loo xam ci loolu itam nag. mais fu waay di fu xar di jare fukki junni am na xar mu jar juróomi junni. mais ak xar nga dem si xar mu jar juróomi junni nga jënd xar boobu. astaghfirullah. boobu xar du baax ay waay seen waay yu tam. boobu xar du baax ay seen waay seen da nga toj réew mi de seen. da nga toj réew mi de seen. jigéen kat wax dëgg yàlla seen. ah parle de mouton pas jigéen. xar laa wax noonu laay wax di dañuy jox misaal rek. waaw man sa xar ma laa wax. koo amul lii am na koo xam ne ni la nga tolloog moom ngay dem def ko. loolu ne ñëpp dañoo bokk ndoor bonde. te en plus sëñ Habib il faut que dut sa baaraam. waaw xale yuy may waxuma ñëpp nag. mais la plupart xale yuy may ay 7 millions 8 millions 9 millions. waaw duñ si sëy bu ñu fa def 1 an. astaghfirullah ah kay am na ñu fay sëy ba dee. waaw lay wax leen rek moom. loolu d'accord naa fi ak sëñ Habib loolu gis 7 millions 7 millions ak 10 millions 20 millions 1 milliard gis naa ko fii. 1 milliard 1 milliard. si yaa ñu wàññi 1 milliard moom benn doomu maaraabu boo xam ne may nañ doomu 1 milliard. maa ko fekkee kay. maa ngi ñëw. maa ngi ñëw. 1 milliard 1 milliard. si xam nga ni 1 milliard. fii Sénégal gii. 1 milliard boo maa ngi ñëw 1 milliard lañ ko may gu njëkk. si ma xam nga maa ngi ñëw rek dafa naan 1 milliard tey boo ko commencé fii teg ay 10 000 ba Colobane 1 milliard du jeex. fii ba Thiès la muy 10 000 par 1 milliard mooy 1 milliard. nga ni 1 milliard lañ ko may 1 milliard lañ ko may gu njëkk. mais am na ko te ndaw si jaral na ko.
mais du ça veut dire nga ne buñ ko may lu bari rek ndaw sëy ba du yàgg. damay la plupart. non waaw la plupart ñoo xam ne kon plupart nag léegi kon bul ko généraliser kon mais da koo généraliser ne li nga wax muy dëgg. ma ne ko non non demewul noonu. dama ne seen côté bi mu waxee ànd naa fi ak moom parce que gis te nañ ñoo gis nga xamante ne ay te gis nga kaay ma wax la yàgguñu ci sëy bi. sëy bu la gën a seer booba muy ëpp barke. maa ngi ñëw dama ne. lan mooy barke. lan mooy barke. maa ngi ñëw mun mën a poser question. lan mooy barke kon nag voilà laajal. damay laaj. acca sa ñaar jabar yi nga yore. ñu ñaax nga ay millions nga leen may. non xam nga nag ñun dañ nekk villageois. c'est voilà. raison de dafa plus am réalité bu muy doxee foofa. loolu la ñuy tuddee aada aaday fii ak aaday fële bokk. village gis nga même si diine dañu ne la même si diine dañu ne la. xale village léegi même si diine dañu ne la ka nga takkee àll ba ak ki nga takkee Ndakaaru bokkuñu comportement. léegi moo amatul foo nga respecté kenn ku nekk li nga xam ne moom mooy réalité. loolu amatul non enquête waaye ci diine wax laa lay wax waxuma lenn. sànq ba li waxu fi diine mais d'accord ñu ngi door a rek si diine parce non, que émission bi diine ak jaar-jaar la ala kulli yàlla mu saf si diine. mais bul si fin bi rek di nekk si début bi. d'accord mais mais si Habib man sama laajte mooy. fan nga teg ne. ki nga xamante ni dañ koy may ay millions moom la sëyam di ëpp barke. leet waxuma la ne la ki nga xam ne dañ ko may ay millions yu ba dama ne la ki canam gën a bari laa la wax ni yéen moom la ñuy may moom la certificat di gën a bari. waaw maanaam ku canam bëri kan la sëy kan la can gi gën a bari le kan la ak limite bi fan la yem ak fan la commencé est-ce que xam nga ko. loolu que yow mi nekk sa diine. non da ngay laajte man parce que diine li mu wax mooy diine mooy lan can gi mënta pas 6 000 francs defal naa ko ma ñëwee mënta pas 6 000 francs waaw 6 000 francs yooyu ndax ki ko yore 6 000 francs ndax borom 1 milliard bi gën leen a ko 6 000 gën la ko mais xam nga gën la ko non parce que sama 6 000 francs yi doomu ko xeebal pour ma mën a xeeb ki nga xam ne mooy 1 milliard am non jamais mbir mi foofu la nekk mais nekkul pour le taux bi attention de maa ngi waxee foo xam ne dégg la laaj na. waaw da ngay leeral comme ça moo la leeral kay lu leer naññ la 6 000 francs mooy canug l'islam. est-ce que mënuñoo wax ne kon li gën a bari loolu la comme l'islam loolu la daganal kon nag bu xool 1 milliard bi ndax l'islam xool 1 milliard bi 6 000 francs la wax ne mooy can gi. est-ce que mënuñoo wax ne 1 milliard boobu moo remplace 6 000 francs te man loolu laa gëm. kon moo tax ma ne la kon can gi gën a ëpp si jigéen moom mooy sëy bi gën a barke parce que bi l'islam tëral mooy bi gën a barke. sëy bi xam nga pour le problème à nekk. bu la arrangé nga daal indi yàlla teg te yàlla boo ko tegee maanaam si plateau bi. da nga maa indi fii ne ma dañu bëgg diine ak jaar-jaar. waaw maa ngi ñëw rek. maa ngi ñëw wax nga sànq léegi nga canni maanaam 6 000 la. waaw 6 000 d'accord. sa abi yow mii boo demoon di takk sa ñetteel naa leen ko yóbbu 6 000 kenn du la may jabar. pourquoi. waxal si loolu. waxal si loolu tey boo xoolee am na yenn kilifa yoo xamante ni tey boo leen joxee 6 000 man gis naa ko amatul Sénégal ki may wax nii sama rakk la sama yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay jëkkër ji bi mu ñëwee da ko jox alal bu dul jeex waaye daf ko joxaat papay jëkkër ji ne ko yóbbul parce que lii laa soxla ci xaalis bi boo imaam fa mu nekk. xam nga defal naa lépp loo gis ci Sénégal am na exception maanaam tey bi ñu waxtaanee mooy fii maanaam fu mu toll nii Sénégal fu mu toll nii. mooy xaalis bi nga xamante ne dañ koy jël di dugal ci internet rek boo demee si famille Sénégal yëpp famille Sénégal yëpp parce que Habib sànq moo doon wax c'est am pourcentage boo doon jël pourcentage 95% des Sénégalais kër goo dem le 6 000 laa am pour takk jabar kenn du la ko may ku jëng sax du ko d'accord benn foofu laay waxee dama ñu la benn yow mi ku ñëwoon tey jii nii jox la 6 000 francs nee na bëgg nga seen ba yaay njëkk lànk lu tax may lànk lu tax muy lànk seen 6 000 muy takkee tey seen yow da nga déggul li nit ñi di wax seen barke Baye Karim tey nit mën naa ñëw ne ma am 6 000 laa am ñu takk sëy bi ma dem sëyali kooku tey bi ma demee si kër kooku mën na ma faa yor ba yoraale sama doom yi nga xamante ne nii dinañ juddu ba seen doom yow yor seeni sët tey mën naa ñëw jox la ay millions nga sëyali ko boo demee këram doo fa am benn yoon bànneex ba ngay génn àdduna te loolu yaakaar naa ne wax naa ko sànq samay biir yi wax ki la jox may bu jëkk bu bari mu lay jox may bu dëkk moom moo ko gën mais foo da bëgg ma xam sama wax maanaam mu xaw a leer bu baax a baax sa Habib dama d'accord si yow maa can loo xam ne l'islam moo ko santaane mu yem ci 6 000 francs dama ni tey jii Sénégal tollatuñ fenn foo xam ne da ngay joxe can rek ñu may la jabar loolu laa leen di wax en plus même fekkee da ngaa may can bi maanaam mu nekk 6 000 francs boo ñëwee tey teg si lu mat 500 000 sax boo ko amee tey c'est rare maintenant 95% ci kër Sénégal yi boo demee tey may lu ma 300 000 léegi kenn du la may soxla li ma la bëgg a waxal mooy gis nga pour nga
séq ak ndaw si. il faut can gi teew. d'accord naa si. mën nañ la koo lebal nag. dëgg yëpp d'accord comprendre nga. waaye nag d'accord nga ni da nga koy leb. boobaa léegi ndaw si dagan na la. dëgg la. ndax amuloo sëy ak ndaw si tëdd ak ndaw si te du ne da nga koo jox can. ndax loolu mooy daganal seen diggante. donc nga xam ne. d'accord léegi nag loolu déjà nag fari na boor. léegi nag la nga xam ne moo si topp loolu du farata. d'accord naa. loolu luñ sopp la rek. lañ sopp ak luñ coobareew. muy toll ak sa coobare ak li nga man waxuma la fii nii la am na ku ñu wax 1 milliard. mais 1 milliard ba dugul pour daganal sëy ba. mais la daganal sëy ba 6 000 francs la. mais instant yii nii problème mooy man ñun suñ société bi ñuy dund nii daganal sëy boobu. amatul importance ñun maanaam daganal sëy bi. mun nañ takk ba pare sax affaire can sax du doon problème mais lan mooy doon problème mooy. ñaar nga koy may. maanaam ñaar 7 millions nga koy may. wala 6 millions wala kii maintenant dama ne la bëgg wax ne. képp kuñ ko si wax kooku xam nañ ne am na ko ndax duñ ma ko wax man ndax xaw ma ko. maa la wax loolu si wéy. parce que buñ gisee si waajo ñu day waajo dem nu tudd sax. kooku tamit doo xalil rek. kii tamu reyen jaba xaasim. parce que dañ ko teg loo xam ne mënu ko. mu moo tax mu dem di agressé c'est ça le problème. mais xaasim mu lan la xaasim mu daloon ngénte di. waaw mais takk nañ ba pare di ba xam doom. nee nañ takk ba noo demee woon nee nañ takk ba sax noo demee woon. waaye loolu moom moo wax dëgg yàlla fekkuñ ko li mu fekkee rek exact solo la ñu war a dut baaraam. mooy rey ne ko si condition bii ne nañ jabar ja moo ko toñal ne ko ala kulli xaal moom ngénte gi saf sàpp moo tax mu agressé wu rey ko loolu nag moo nekkul dëgg. mais li ñu may taal tey bu fekkee xaasim moom dañ ko tiiñal ba mu dañ ko tañ-tañal ba mu wut xaalis pour takk ndaw si wala ñu tañ-tañal ko ba mu wut xaalis pour ngénte ndaw si kan moo takk du moom moo xaasim moo wuti woon jabar. est-ce que amul droit tey bu fekkee dañ ko laaj xaalis mu reculer ne lii aw ma ko. jigéen dafa nekk kenn rek moo fi nekk. tey ku la xamante ne ni daf la laaj xaalis ne la temps nga may takkee boo amee fula nga reculer dem wuti keneen koo xamante ni sa poste toolu est-ce que ñëpp am fula. yow sa saar gi de amuñu fula moom ndax tey bu la fekkente jigéen da laa laaj ay 1 million di nga fexe ba am noo koy amee dem joxi ko kooku mais est-ce que tey boo amee noo amee loolu ba takk kooku est-ce que ëllëg ak li si biir du la indil ay tooxi doona comme moom nu muy amee ay tooxi doona si néegu sëyam. saa yu ñu mel li am solo daal mooy. jigéen loo ko defal 1 milliard. 10 milliards 12 milliards 50 milliards. jar na ko. non waxuma jaru ko nag. maa ngi ñëw rek foofu lay terminer ndax mooy li gën a am solo. dégg nga de ndax dañ la koo may mu bàyyi kër baayam ak kër yaayam. ñëw sa kër. d'accord loolu rek dèjà mënoo koo fay. ndax yow mi góor mënuloo ko. doo ko def. am na góor ñu koy def léegi. am dem sëy seen kër jëkkër. loolu waaw mais xam nga loolu moom beneen débat la. nañu bàyyi tëj boobu ba beneen bis. mais loolu moom du débat wu tey bi. d'accord góor ñi sëy waaye jigéen nag moo baaxoo dem sëy. in uridu ila al islam mastataxtu. sa ñettal baadoo dem. alayhi tawakkaltu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. sëñ Habib ñaan na de sëñ Habib bàyyi sëñ Habib nii. bi day dem kii ala bi la bëgg jël waaye sëñ Habib balaa moo tëj rek sama doom ji Mame Mbaye di doom ci Siga dafa jàng alxuraan ba pare war a tari le 3 bi incha allah nga bëgg nga ñaanal na ko nag muy dimanche bi incha allah le 3 ci la war a tali fari ca Mbambilor invité nañu ñëpp invité waa Wassare suñu doom jooju wax dëgg fa yàlla sigil nañu te aussi oustaz bi ñu koy gërëm bu baax a baax parce que yor ay xele dafa metti waxuma laa nag nga jàngal leen ba ñu wàcc incha allah war a tari loolu tamit sant yàlla la bu baax a baax si Habib nga ñaanal ma ko bu baax suñu doom jooju ba mu màgg ñun ñu fekkee njëriñam Mame Mbaye doom ci Siga doom ci Siga waaw lu am solo la. def na li nga xam ne la ko ay waajuram. micro bi. waaw mooy jur ko. tuddee ko tur bu baax. daldi ko dugal ci alxuraan. loolu de la yàlla wax. moom la porté wu yonent bi. ne ko boo demee waxal lii. doom ji balaa nga ko jur takkal yaayam. boo takkee yaayam boo sa amee doom tuddee ko tur bu baax. bu màggee du jàngal ko alxuraan. lii de lañu wax. dëgg la comme nag wàcc na ak moom. léegi moom moomu di doom jooju. léegi moo dese ay waajuram. waaye yàlla na ko yàlla may nag. amiin ni doole ji waajuram yi amee woon ba mën koo def lale. yàlla na ko yàlla def ba mën leen a fay. amiin incha allah loolu rek la. mu nekk yoo xam ne am solo Mame Mbaye félicitation ñu lay ñaanal rek maanaam lii nii mu doon mbégte si yow parce que mbégte la sax. jàng alxuraan ba daal di mokkal moom. mbenn mi di la xaw ma sa tante la xaw ma sa la. moom yaayam la xam naa moom dina ma xel di jàngal sax moom wax dëgg fa yàlla. bokk ci internet di Wassare TV ni la indiloon tey seen biir émission diine ak jaar-jaar l'émission qui vous surveille qui vous réveille et qui vous émerveille den jox dig daje prochainement incha allah si beneen rendez-vous avec Système Ben Sëñ Habibou ciao merci beaucoup de Benan.